asalaamaaleykum na ngeen def mbaa jàmm ngeen am den wax dal leen ak jàmm ci seen le Wolof Vivant ci YouTube bi tamit di jaajëfal ñi nga xamante ni ñoo ñuy topp di ñu suivre ci sunu chaîne ci sunu page Facebook bi le Wolof Vivant tey nag dama ñëw ngir waxaat ci benn baat bu am solo boo xam ni jotoon naa ci waxtaan ak ñenn ñi defoon naa ci benn publication di ci wax waxtaanoon naa ci tamit ak sama ñeneen ñoo xam ne ñu ngi woon liggéey ci Wolof Vivant ci académie wolof ak ñeneen mooy baatu jërëjëf bu ñu jëlee baatu jërëjëf sens bi d'abord ñu wax ci sens bi ci ban jamono ci ban nan la ko wolof di waxee ci ban contexte la koy wolof di waxee nit jërëjëf wuti naa ak yeneen làkk yi suñ ko jëlee mais bu ñu jëlee baatu jërëjëf wolof bu naan la jërëjëf day fekk nit daf la jëfal dara daf la defal dara léegi yow nga bëgg koo fay ci lu mu la defal te wolof danaan jëf a koy fay nit lu mu la def danga ko war a defaat jëf nga ko war a fay donc du nekkul benn kàddu rek booy wax rek comme merci en français jeex donc da nga ko war a jëf loolu moo tax wolof danaan jërëjëf baatu jërëjëf boo xoolee mu ngi jógee ci daanaka ci genre expression bi ci daanaka ci kàllaama bi may bëgg a wax maanaam nit defal la dara nga ne ko yow yaa jara jëf wala yow yaa jara jëfal donc bu xoolee yow yaa jara jërëjëf boo xoolee jërëjëf foofu am na kàddu boo xoolee ñetti waat ñoo fa nekk jar a jëf jar xam ngeen ko mooy jar looy jar lu muy jar donc verbe la jëf ka la c'est une particule de coordination mooy arafu jokkale la am na jëf tamit moom jëf ka la donc ñetti waat yooyu ñu ñoo sekk baatu jërëjëf donc jërëjëf boo xoolee ñu ngi koy bindee après naa ci wax ci jeexantalu vidéo bi mooy ñu ngi koy bindee naan jërëjëf wala jërëjëf boo xoolee ci baat boobu nu ma ko waxee léegi jërëjëf ñu ngi jóge ci jara jëf yow yaa jara jëf yow yaa jara jëfal jara wax comme ci mu jógee jara wax jara jënd lii moo jara jënd jara jëf donc yaa jara jëf donc foofu la jógee boo xoolee ñu tëgg ni lu baat bi sax mën olof moo naa wax ni jara nga jëf mais bokk bariwul lu ñu koy utiliser lu ñu koy jëfandikoo ci kàllaama bi naan la jara nga jëf mais am na ñu naan jara ngaa jëf ñu koy utiliser mais bariwul mais baatu jërëjëf moo dem ba ëpp doole ñeneen léegi bu nekkee kenn nga dana ci lañ koy waxee yow yaa jërëjëf jërëjëf kenn nit ki nga jàppam nga ko yow jërëjëf jar ngaa jëfal jërëjëf donc jërëjëf mën nañoo bind jërëjëf ñu koy bindee aussi mën nañoo bind jërëjëf donc mooy cosaanu jërëjëf foofu la jógee te bu nekkee nag mbooloo bi nga jàkkaarloo defal la dara donc foofu waroo wax jërëjëf wala jërëjëf foofu da nga war a utiliser beneen pronom personnel bi donc mooy baat bi xam day remplacer nit wala tur mooy da nga war a utiliser jara ngeen jëf jërë ngeen jëf jara ngeen a jëf jërë ngeen jëf donc jërë ngeen jëf foofu lay jógee donc ñu mën a waxee maanaam ci baatu jërëjëf mu ngi cosaanoo ci baatu jara jëf jar a jëf jara jëf donc ci la jógee jërëjëf baatu jaajëf nag soo xoolee wax naa ci yeneen vidéo wolof dafa bari naan contraction léeg-léeg ñaari waat dañuy boole dajaloo benn baat bi daal di jël benn ci ay arafam sànni ko jël li mu dese woon boole ko beneen baat mu nekk benn baat donc waxtaan naa ci yu bari comme ci yeneen vidéo yi ñu ci waxee fii nii boo jëlee baatu jaajëf foofu la jóge boo xoolee baatu jaajëf mu ngi jógee ci baatu jara jëf jaajëf foofu la jógee te boo jëlee jaajëf da ngay jënd le r bi nga xamante moom moo jeexal jar bi boo ko dindee
nga boole a bi ak ñaar a nga boole mu nekk jaa après jëf bi ñëw léegi mu nekk jaa jëf léegi baatu jaa jëf donc contraction la ci jara jëf mu nekk jaa jëf léegi dem na sax ba baatu jaa jëf sax léegi verbe la léegi jëf ka la léegi nii dañ naan léegi jaa jëfal yow maa ngi lay jaa jëfal maa ngi lay jaa jëfal donc foofu la un peu baatu jërëjëf jóge donc bala ñoo wax jërëjëf jarajëf jaajëf wala bu nekkee mbooloo jara ngeen jëf foofu lay jóge jara ngeen jëf donc loolu la woon ci baat bu ñu indi woon ci baatu jërëjëf jaajëf ak jërëjëf ak jara ngeen jëfal donc di leen wax jara ngeen jëf ba beneen yoon